rabbul karim fi dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partagé ko bu baax a baax ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar mbooleem murid yëpp di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu la ñuy ñaanal Baye Fallam ba sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér bu lu mu yéene maam ji mu àggale ko jàmm. kon ñun waa MDTV 313 ñoo doon dalal ku ñuy wax sëñ Babacar Gueye ci wàccaayu safar gi sëñ Babacar Gueye ñu ngi lay siyaar bu baax. waaw kay sëñ Abdou ñu ngi delloo ziar bu baax a baax di rafetlu bu baax dalal bii nga ñu dalal ci wàccaayu màggal gi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la ziar bu baax di ziar mbooleem ñi ni seetaan ñëpp di leen ñaanal tawfeex kon bismillah. kon bu ko defee rek ñu amoon ay laaj ñu laaj ci li jëm ci màggal gi ak safar gi maanaam wàccaayu safar gi lan bëggoon a xam murid yi naka lan ko war a waaje. waaw kay sëñ Abdou wàccaayu màggal niñ ko war a waaje day mel ni sunu mag ñi nga xam ne ñoo nu fi jiitu day mel ni waxoon nañ ko ndax ku ci mel ni sëñ Moussa Ka wax na ne mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir yàlla déglu leen ma wax ba àggal dana man njàmme maa leen deetiyee ci màggal yi xew ci réew mi ba ku nekk màggal ngir loo amut baatin ba doo ko fonk te loo xamut pas-pas ba doo ca bokk ilal fawahida alal haqaaxidi dana ku ñëw fa soo wëñ nga mbolos ma jagadi te ku jëful ngir yàlla ak rasulu doo ci amabu yool te sa jëf de suulu waaye yàlla karim la buur du fay lu sellul na ngeen di sellal jëf di daw lu yellul ku yàlla màggal ku ko màggal màgg lu yàlla fonkit ku ko fonk àgg ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu waaye kuy goddi waaye yàlla lee nga juutu kon Serigne Touba ak màggal gi ni mu ko waxee ak ni ko murid yi war a ak ni ko Cheikh Ibrahima Fall jàngalee ak ni nga xamante ni noonu lañ ko war a defee moom nan ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak mag ñi nga xam ne ñoom la fi Serigne bi daan àndal kon bismillah. waaw mu mel ni daal mbégte mi moom bu ñëwee murid yëpp dañuy àndandoo rek di bët ba bis ba rek maanaam bis bi njëkk ci safar gi ñu koy waajal ba fukki fan yaak juróom-ñett ya naka la murid yi war a teeroo màggal gi ak buñ ca àggee bis bi nan lañ ko war a taxawoo. waaw bis bi buñ ko àggee ndax sëriñ bu mag bi dafa wax ne bis bi saa bu ñëwatee na ngeen ma santale yàlla te santale yàlla ak sant yàlla bàyyiwul kenn ko am xel maanaam bul ne jigéen laa te bul ne góor laa loolu la waykat bi wax ak sant yàlla ba wut ko am xel ndax li waral màggal gi mooy diirab juróom-ñaari at lan yóbbu ahmaduna te maslafaat julli mbaa muy nekk ba waxtu di dem diirab juróom-ñaari at lan yóbbu ahmaduna muy jàng Qur'an di sotti laaya yaaki xeqam diirab juróom-ñaari at lan yóbbu ahmaduna juróom-ñaari at mu ne luñ ko fexeel mun a sax ñu daal ko koy andiwaat mu ñibbi seeki ndamam ñibbisi gii ñuy màggal maanaam ñibbisi gii ñuy màggal lu jara màggal la ndax màggal ñibbisi gi maanaam moo jara màggal ndax bi mu ñibbisee bi sëñ Tuubaa ñibbisee maanaam mag ñi nin ko teeroo ak ni mu diglee bu màggal gi moo ko njëkk a defal boppam kon màggal gi tawfeex la sëñ Fallu Mbàkke moo ko wootal nag ci Tuubaa moo waral ñuy màggal 18 safar loolu moo waral màggal gi bismillah. waaw mu mel ni sunu laaj bu mujj mooy foo yin ci gis léegi ci wàccaay geeg gunge bis beeg teeru ko gunge ko ndax yooyu noonu sëriñ bi ci la ko boole woon wala ñun murid yi naka lan mën a def ba yu mel noonu ñu mën koo moytu bu baax a baax a baax. waaw yi nga xam ne moom lañ war a moytu mooy roy ci mag ñi ndax mag ñi leen daan màggalee mooy ni ko sëriñ bi diglee ni ko sëriñ bi diglee nag mooy boo amee looy rend nee na bul ko bul naw gileem waaye bul xeeb ginaar loolu la sëriñ bi wax te sant yàlla gi mu ngi ci wax sëriñ bi bàyyiwut alquran waaye bàyyiwut xasida waaye bàyyiwut bernde gi nga xam ne berndeeg maam Cheikh Ibrahima Fall la bàyyiwu ko kon sëriñ bi lépp loo xamante ni war na ci màggal Sëriñ Tuubaa da ko digle ci màggal gi moo tax màggal gi wërta am caaxaan wërta am fo wërta am lenn loo xamante ni sëriñ bi diglewu ko li sëriñ bi nekkoon daal mooy xasida ak alquran kon loolu mooy liy tawfeex ji kon màggal gi ak bernde
benn nag lu ci am solo la benn lu ci am solo la te sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ci loolu la nekkoon kon màggal gi nañ ci roy Cheikh Ibra buñ tegee tànk fi Cheikh Ibra daan tegee tànk dinañ am lin war a am ci màggal gi waaye ay caaxaan bokku ci dara bokku ci lu dul bernde ak xasiida alquran loolu mooy màggal gi. waaw jërëjëf sëñ Babacar kon murid yi ñu leen siyaaraat bu baax di ñaanal mbooleem Baay Faal yi doon teewlu lépp ay tawféex yu bëree bari di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne bi tey aimé jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MD TV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partagé ko bu baax a baax ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf.